sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang nekkoon doom ci sëriñ Afia Niang di taalibeb sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw am njàngam ci daara yu fasantikoo ci yoonu murit sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang ràññeeku woon na lool di boroom xam-xam ci anam yu yaatu ci yoonu murit nekkoon na koo xam ne ni itam ku déggoon làkk wi di làkku arab loolu nag dafa feeñ ci ay téere yu yaatoo yoo xam ne ni bind na ko ci làkk wi de nekkoon ab gëstukat waaye ku xamoon taarix ci yoonu murit loolu nag daal dina feeñ ci ay téere yu bari yoo xam ne nii bind na ko jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci ay jaar-jaaram ak dundam waaye nag jëmale ko ci dund ak jaar-jaaru lenn ci ay xalifaam mu nekkoon koo xam ne nii itam kun ràññee woon la ci wetu xalifaay Cheikhul Khadim yi tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba ci Serigne Saliou Mbacke gannaaw loolu itam mu nekkoon secrétaire boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñetteelu xalifu Khadim Rasoul rawatina nag lépp lu jëm ci mbiru arab loolu sax tax na bëri na ay mission yoo xam ne nii Serigne bi daal dina ko sant Cheikh Mamadou Mamoun Niang ngir nag mu wuti ak gëstu ji ay téere andi ko ci Touba ci bibliothèque Khadim Rasoul ci réewi arab yi bu ci mel ni Égypte bokk na ci mission yi nga xam ne nii moom la ko Serigne bi mu jën a dénk moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke muy nag ay traduction ñeel mbindum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci làkku tubaab mission boobu nag mu ngi ko daal di amaloon ci réewu Maroc ci atum 1988 mu nekkan koo xam ne ni itam mësula tàggoo ak Cheikh Abdou Khadr Mbacke loolu itam moom lañ nemmeeku woon ci wetu Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne nii daana nekk ci wetam waaye daan ànd ak moom ci ay tukkee nemmeeku yu bëri mu nekkan ku bëri xam-xam te mën a jàngale loolu nag daanoon ko gën a ràññee ci ay waxtaanam yu mu jëmale ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang nekkoon ku ràññeeku ci yoonu murit moom nag wàcc na ab liggéey ci juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett yàlla na suufas Tuubaa oyof ci koom te suñ boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem